seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ ngeen di ko am en temps réel maaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu. wuutu yaay nag ci loola aw ko ci lam doon def kon taxawaayu yaay moo tax soxna su mat soxna yaay la ndax fa la yaay di féete la lay féete di fexe ba nga bokk ci ñi raw ci góor ñi fexe ba nga gën a jàmbaare fexe ba nga gën a mën a jub gën a mën a liggéey gën a mën a tegu ci yoon loolu la waxoon moom yonent bi islaam ne ku ko yàlla wërsëgal am nga yiwu dul jeex bu ko defee kon ci diine na doon ab jullit nekk muslima na doon jullit bu gëm yàlla wóolu yàlla doyloo yàlla loolu it mbokk yi dañ ko bàyyi xel ñu bari ci noonu dañuy judd ci diine waaye gëm moom fii ak jàmm a ngi am nga doon ko gëm yàlla waaye bu jafe-jafe ñëwee rek màndargam yàlla dootu feeñ maaman yii nga xam ne mënuñ dara te maaman lañ tudd seen bopp te mënuñ dara clients yi ëpp yu fay dem ay jigéen la loolu nag dañ ko bàyyi xel clients yi fa ëpp seen clients yi ëpp seen clients ay jigéen lañ ñu leen di nax di jël seen alal di leen féewaleeg seen i wujju di leen féewaleeg seen i goro te li ñuy wax dara yoru ci nit day gëm yàlla xam ne yàlla mi ko bind ba mu la bindee la bind lay ñëw ci yow ba mu la bindee la bindaale sa wërsëg li ngay dund li ngay am bindaale na ko doo faatu mukk te jotoo ji doomu aadama amul kàttanu xañ la li yàlla bind ngir yow kon jërul ñaaw jërul tuumaal kenn jërul taqal kenn waaye lu xew nga ne diwa kër guñ dugg ne la boo toogee loxo yi neen leneen xew jógal dem ci maaman yi ak neen yorul dara dañuy wax rek sa noob gi gën a baax ci noob yi mooy man sa boor mën a togg mën a joxe aw ñam xam noo koy joxe xam nooy tontoo xam nooy taxaw sa njaboot loolu ku ko def ñu fonk la bi jamono yàqoo nag lañ am léegi ci ay rajo nga dégg benn waay bu taxaw naa la man nopp maa ci man bu dee fee ñoo wax ko la gisul jawalul fenn gisul kenn ci àdduna kum jàpp ne mën na koo dimbale ku dul soxna su baax noonu lay mel fu sa borom kër jàqee mbaa mu jaaxale xelam ci yow dong lay dem matay nga ko bu dikkee da nga ko dalmu léeg-léeg ngis koo xam nag borom kër bu jaaxalee bu duggee kër gi rek soxna si yooxu moom gën koo gën teg yokk ay problème am na ñoo xam ne bu ñu amee jafe-jafe fu ne lañ mën a dem ba mu des seen kër loolu du ndamul jigéen de sa borom kër jaaxale di xalaat feneen fu dul yow du ndamul bu jigéen kon na nekk sakkan ab daluwaay loolu mooy rôle bi gën a màgg ci ay rôlam te it ci taarix ñun suñ réew mii bari nañ ci taarix yoo xam ne buñ ci delloo rek suñ maam yooyu xam ne yàgg nañoo am ay ndam ci taxawaay yu rafet jigéen ñu mat liñ doon ne ci kër wuuf kër ga wuuf njaboot ga taxawu nit ñi di wutal seen bopp wujj loolu fi la baax yow te seen maam soxna Anta Njaay Mbakke ña njëkk a ñëw ci kër maam Anta Sey moo leen fa andi te aw yiw la ba mu nekkee ci kër gi ba gis ne sëñ Maam Mor kër gi liggéey beeg ni mel soxla na wéttal moo dem lijjanti ba indi soxna Jaara kon yiw woo sëñ Tuubaa indil jamono maam Anta Njaay kenn ëpp déwu ko ci te bu ne woon kenn du ma fekk si mel ne ñi ma dégg ñu naan la saabiqa wala laaxiqa am na fii fu soriwut ab dëkk boo xam ne boo fay takk soxna loolu la soxna si wax du ma fekk kenn du ma fekk góor gu ñàkk bopp nag mooy nangu loolu moom ndax jigéen ñu baax ñi sax bëgguñ loolu sànnante ay wattu mooy ndamul jigéen sànnante ay wattu nga togg yàq fégal jox sa morom boo lëgee bu toggee lu neex boo léegi nga toggal ko dàq yéen ñëpp di am jàmm nit ñi di bég bu ngeen demee àjjana ànd dugg àjjana kon bokk na ci li ñuy doyee jigéen mu sàmm kër ak li ci biir kër maanaam mën nañoo wax ne
kër kilifa kër mooy jigéen bi ndax borom kër bu dikkee daa war a yem ci loxo rek ñu di ko toppatoo doom yi noonu surga yi noonu waaye kon kooku na fekk mat lim doon ndax mooy dëggal wal mar'atu ra'iyatun fi bayti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha jigéen dañoo bëgg muy doon koy ami doom jur benn jur ñaar ne doyal na loolu du ndamul jigéen yonent bi ay salaam daa waxoon ne tazawwaju al walud al wadud denc leen soxna yu ma am cofeel te mën a jur ay doom ndax bu yomal xiyaamee xeet ku la ëppale ay njaboot yaa ëpp tiyaaba daa bëgg sama njaboot ëpp ci nit ñi loolu suñu sëriñ ñaanoon na ko habli bi jaahihi waludan munjiba talidu aarifan aliya martaba yàlla mu may soxna soo xam ne jurkat doom lay doon doom yu tànneef bu ma kenn wax nag ne ma doom yi buñ baree doo leen mën a yar doo leen mën a dundal mbokk yi kenn dundalul kenn doomu aadama yi kenn ku nekk yàlla moo la bind la war ci yow moo koy def gis nga doom saa bu juddoo dolli ko ci kër wërsëgam yàlla da koy jaar la ci ay way juróom ñu jox ko bu génnee kër gi da koy topp soxna su dugg ci kër di indaale wërsëgam ñu jaar la ko ci borom këram mu jox ko buy génn da koy topp ñépp yàlla leen yor kon bu kenn wax ne bu doom yi baree doo leen mën a yor bu kenn wax ne bu ñu baree doo leen mën a yar ñi gën a yaradiku fii ci Sénégal moom mooy benn ci ndey benn ci bàyyi lañ kon du problème mu lim bu bari problème mu yitte la ak dëgër ak taxaw kon ñu bàyyi xel loolu fa inni mukathirum bikumul umama yawmal qiyaama wax yonent bi Sëriñ Tuubaa dañ ko ñaan loolu it baax na li mat a bàyyi xel daal mooy nit bu wéradee moom ñu xam ne daa wéradi aw yaram attanutul jur doom kooku mën nañ ko taxawal waaye ku dara jotul njurum doom pen per di amu ci doom bu juddu woon tey faatu tiyaabal bu yemal xeeme day yokk sa xéewal kon lépp yiw la jot bañ jot ragal bi ci des it li ñuy soxla ci jigéen mooy na nekk ndimbalul borom këram ci topp yàlla na fexe borom këram topp yàlla waaye bu mu doon koo xam day fexe borom këram di mooy yàlla am na ñoo xam ne ay sàcc lañ dañ leen a teg lu ñu attanut ne leen bu andiwu dugg ci kër gi ñu wër amuñ ñu dem sàcc jigéen jooju taxul ñuy wax jigéen ju baax jigéen bu amul dara it bu ñëwee nee ko bismillah kër gi sa kër denc la nga dencoon jox am nañ maam joo xam ne mbokk yi royukaay la soxna ab sa Mbàkke moo jur soxna Faati Isa way juru maam Cerno li may wax nag suñu nopp lay wax waaye taarix dañ koy wax ba Mamadou Anta Sall demee Kokki di ko lijjanti ñu waxtaan ba juboo ñu war a indi li ñuy mayee alal ji ndekete alal ji daa wadd ci yoonu bi ñëw te yëguñ ko ñu ne ci néeg bi làmb dajatuñ dara ba jataay ba yàggee soxna ab sa Mbàkke moo jaar ci ginnaaw néeg ba comme ay mbokkam lañ ñoo ñëw di ñaan si doomam mu laaj leen lu xew ñu ne ko xaalis ba ñu yoroon kat booba ay or la ñu yor ak yu mel noonu daa wadd ci yoon bi dëkk yëguñ ko mu ne daa yolli ku dem néegam génn ay takkaayam ñëw joxe leen joxe leen ko xam ne liñ mayee doomam moom moo ko joxe waaye ndax rëccu na ko moo jur Ceerno Ibrahima ndamal Daaru kooku nga xam ne tey Sëriñ Tuubaa nee na mooy loxol nday jooram mooy ki nga xam ne mësta wuuteeg man ci magam ci ndawam ba ci magam kon yaayam a ngi ci biir taxawaayu maamam a ngi ci biir jëf ju baax du sànk mbokk yi loolu mat na bàyyi xel bu nit ñi rawante ci àdduna fexeel ba bàyyi fi lu baax gis nga soxna yooyu am na ñu bokkaloon jamono xëy na bare woon nañ alal amoon nañu tur bañ faatoo suuf lekk na leen lekk seeni jëf ñii nag seeni jëf des ba tey ji ñu koy jariñoo seeni doom nekk ay jant di leeral di jariñe te lu ca nekk seen yiw la ñoom way jur yooyu foofu la nit di dox di jëm loolu la war a bëgg bu nit ñi bëgg àdduna yow bëggal yàlla fexe bàyyi fi loo xam ne bu ëllëgee suutu des soxna Jaaratullah ku ko ëpp ndam maanaam màggal gi ñu koy màggalal Poroxaan amul ci àdduna jigéen ju am boobu jër daaraam jee fa nekk ñu fay mokkal alxuraan par at amul fu mu am
jumaam jee turandoo yi am ci àdduna loolu jëf la jëf du sànk kon am nañ ay royukaay ñun nañ bàyyi xel ñun loolu la buñ lay jàngal histoire am da nga naan ku ñàkk bopp la woon fekk daa xam li mu doon wut ndax nit ki ngay wut ci moom sax bu mu la décoration léeg-léeg nga gis góor gu naqari deret loo ko defal du ko gis bu mu teye nga def parce que defaloo ko sa bopp ngay defal te moom du la fay yàlla lay fay te yàlla du sànk jëfi kuy rafetal du sànk jëfi kuy rafetal loolu jàpp naa mën na bàyyi xel yonent ay salaam nee na jigéen ñi gën ci yéen mooy ñi nga xam ne ay jurkati doom lañ dañuy ami cofeel dañuy dimbule seeni borom kër dañuy fexe ba it seeni borom kër daf bàkkaar di la kañ day gën a góorgóorlu di la taxaw loolu histoire yu bari am nañ ko ci misaal yoo xam ne sunu maam yi amoon nañ taxawaay yu mel noonu ba tax ñu jur ci ay doom yoo xam ne bañ màggee dañu yilif seen jamono doom yi yilif jamono jëfi yaay nga ci biir yaay ju sàggan yaay ju yaafuus yaay ju yambare doom yilif jamono lu mën na bàyyi xel bi ci des it kon li ma wax léegi jigéen biir këram mooy palaasam dëgg-dëgg li waroon am bu amoon jigéen ñi dañuy toog ci kër yi góor yi mbokk yi noom ak njabar la yàlla rëbb na ab jabarkat ci bàkkaar yu mag yi la bokk ay nit ñi may toog naan noom maa ci man loolu ci ñaawteef yu mag yi la bokk ñu war a bàyyi xel waaye nag noob moom client yi jigéen lay am ñaare client yi jigéen loolu nañ ko bàyyi mbokk yi amul solo waaye jigéen na fexe ba mat ab daluwaay moo jiitu ci liñ ko sant ci àdduna mat daluwaay mooy lan bu sa borom kër jaaxle xelam du dem ci kenn ku dul yow ni soxna Xadija meloon ak yonent bi ba ko ji sonn ñëw leen jox ñu saytu yàquteel jamono moo tax lislaam may jigéen mu mën a génn léeg-léeg waaye ba jamonoy baax dëgg-dëgg jigéen moom ci biir kër nga koy fekk muy taxawu kër gi taxawu waa kër gi den wóofu ñi génn di tukkal àdduna ci mbaax jigéen ñoo leen melal noonu waaye ab sansu jigéen ci kër ci njaboot bokk na ci ay résultats li ñuy gis ne ci jamono ay nit ñu màgg toll ne ni seen bàyyi te mënuñ dara matuñ dara amuñ dara xamuñ dara ndax waajaluñ leen ci dara gis nga soxna boo xamee boppam dëgg-dëgg dana bàyyi xel ni njabootam su ko amee moomatul boppam libératul boo ëllëgee ci su doom ji lañ koy natt nu doom ji mel rek ñu ne yaayam la mel. Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam di ñaanal sama ñaari waajur ya njéggal ak bépp way dawlu nu ngi ziyaari sëñ bi bu baax di ziyaar ñi fi teew ñëpp di leen wax jërë ngeen jëf amuñu seen fay ndax defe naa hôpital Janatu am na ren 20 fukki at bon buñ ko àndandeeg yéen dañ ciy sant rek di sant ki nga xamante ni tam ku ñeme dañ laa déy muy directeur ak ku mu àndal di liggéey wax dëgg yàlla mënuma jël laaj sëñ bi te jàllalew ma nuyoo boobu di nuyu Cheikh Diop parrain di nuyu soxna si madame Lo ñëpp ak ñi fi teew ñëpp suñu kilifa yi nekkal hôpital si turu jigéen ñi soxna maam Kumba Sarr di nuyu ñëpp ak sunu président amical Ousmane Sarr maa ngi nuyu ñëpp gannaaw bu loolu weesoo ma doon laaj sëñ bi rek question yi nag ñaar lay doon benn bi dañ ni njabar baaxut kenn warul dem ci maaman di ñaanlu te tey nu nekk ci contexte boo xamante ni polygamie jigéen ñi gàddu nañ ko te bu fekkoon dañuy yem rek ci ñaanlu lu baax ci diggante borom kër ak soxnaam déedéet dañuy dem di ñaanlu pour lu sa moroom xolam tànge walla lu ko jëli ci kër gi ma bëggoon nag ci sunu bis bi xam ne moom rek lañ am nga indi ci ay leeral bu baax ndax sama classe gi tuubaat delluwaat ca yàlla xam ni polygamie sunu borom moo ñu ko teg beneen bi nga xamante ni nag dama ciy ñëw mooy ci wàllu prise en charge jigéen góor l'islam li mu ko ci teg parce que gis nañ ni fii ñu tollu jamono jigéen ñi sonn nañ lool fajar la ñuy yeewu daanaka sax góor ñi nooy toog ci grand place yi jigéen ñi daw di andil seeni doom
pour bañ gaay dem ba bien vrai que règle boo gis am na exception waaye nag dafa fekk ni jigéen boo ko yoree tekk ci ay conditions des fois dina bu amee l'islam ndax lépp l'islam moo ko tënk dina la déggal dina la jox cër mais am na loo xamante ni sax nag ngeen baal ma ci kàddu yi du dem sax nag ba ab ànd di ci mën a nekk ndax boo xëyee daw dar-dari ba guddi jot nga ñëw sonn gànt yi dina bari te bu boobaa bàkkaar dina ciy am ñaari question yooyu daal laa amoon doon ko laaj ci kàttanu yàlla. dañuy continuer question yi wala sëñ bi day continuer. kon sëñ Mbàkke bismillah. waaw kay jërëjëf soxna si wax nga lu am solo polygamie yàllaa ko digle te it aw yiw la bokk wërsëg la nit ñi am ay doomi baay ñu séq teraanga xam nañ ne kon wujj ayu man dama jàpp rek ne ragal wujj moom ñaara ko war a mën a waral koo xam ne matul lim doon walla dafa ragal waaye jigéen ju ñemete mat lim doon du ragal wujje kenn ndax ab cëram dana ko téye te nga xam ne kenn mënu ko téye place kon ci ak matadi la bokk nga ne man du ma wujjee bi ci desit nag ñu bàyyi xel ne ànd ab say jaamu yàlla la du rek mbirum àdduna nii day jariñ fii di dem ba yemal xiyaam loo ci rafetal ndax boo ca nekkoon ñu lay teg lu metti it yow ngay muñ boo léegi yàlla fay la ko kon pertement amu ci loolu moo mat a jàpp bu ko defee li ci des nag mooy lu jëm ci coono yi jigéen ñi daj xam nga wax naa ci biir waxtaan wi ne li waroon a am mooy jigéen ñi toog ci kër yi seen soxla yépp góor ñi la war loolu la yàlla dogal moom bu jamono naqaree nag moo waral lislaam di wax ne am na xaalaat du jàgg jigéen mën naa génn liggéey ngir ne ki ko war a dundal loxoom jotul ginnaawam waaye su boobaa nag day am sart yi bokk na ca liggéey ba muy liggéey na dëppoog nature am maanaam ku ne xam na ne faj moom da ci am yoo xam ne sax farata la ci jigéen ndax ab société am na wéradi yoo xam ne góor waru caa faj jigéen bu li baaxoo am bu amee rek jigéenay faj jigéen góor faj góor kon dañoo war a jàng xam-xam médecine yépp domaine bu ne ñu am ca ay kilifa yoo xam ne jigéen ñi bu ñëwee ñu féete fa góor ñi it féete fa góor ñi waaye tey li gën a bari ay gynécologue nga xam ne mbirum jigéen rek la ci jaadu woon mooy ay jigéen rek yor ko kon loolu liggéey bu am solo la boo xam ne du rek da nga ciy jariñu àdduna waaye da nga ci am yàlla jàngale liggéeyu jigéen dañuy sart daal na doon métier moo xam ne daqoonti wutal ak jigéen waaye doon ay mécanicien ak ay maçon yooyu moom jigéen waru ko doon ndax yooyu dafa daqoonteeg ak jigéen ni mu war a mel war koo séq borom këram bu dee liggéey ci mécanicien wala maçon du ko man waaye liggéey yi nga xam ne liggéey xel la gën a doon ñu jëfandikoo seenum xel duñ teg seenu yaram lu diis ba yaram mooy yàqu liggéey yu mel noonu jigéen mën na caa liggéey waaye boobaa nag buy dem na sàmm lim doon na muur yaramam bu mu jaxasoo ku mu wërta jaxasool te bu mu sàggane këram it nag loolu dañ ko ci sart ngir mu mën a boole ñaar yi waaye yitte ji gën a far daal mooy bu ñu fexee ba gone yi ñu tàggat leen bal mel ni ñu war a mel su boobaa jigéen du jar muy génn lépp lu mu soxla dana ko fekk biir këram mu doon saytu kër gi nag boobaa muy doon liggéey bi gën a mag waaye foofu àgguguñ fa mën nañuy liggéey ci anam yii waaye nañ bàyyi xel ne ay jigéen yu génn lañ ci seeni colk ni ñuy mel bu ñuy génn buñ génn mel noo xam ne ku leen gis yeb leen maanaam jigéen joo gis ay góor di ko kolaas canam mel la waaye am na ñoo xam ne buñ mel nañu war a mel di jaar fi ñu war a jaar kenn ñëmwule romb naa la naa di wax ci yow dara waaye boo doyee dee nag daje ku doyee di mu kolaas la te lu ne mën na ca xew moo tax dañu bëgg buy génn na bàyyi xel loolu na bàyyi xel ne jigéen jullit bu jigéen buy génn la lu wërta feeñ ci moom bu feeñ te it bu soxla matee na dellu këram
bu soxlaam mate na dellu këram loolu daal bu ko defee mën naa boole liggéey bi mu nekk am ci moom njariñ waaye amit ngërëmul yàlla ci taxaw ci liggéey bi war a taxaw bi ci des ak njabootam duñ loru ndax saa bu dikkee li weesu dana ko mën a dabaatal waaye ñu bàyyi xel daal ne moom wujje daal jërta ragal roy leen sunu maam Soxna Anta Njaay Mbàkke ci góor gu ci yor benn sax soxnaam dem la jëndil ko keneen ñu bari nag nee nañ boo ko defee day dikk génn la ci kër gi waaye lu baax du sànq bu fekk yàlla rek tax nga def ko faaw lu baax rek nga yàlla ndax dimbale nga nit ci jàppale ko te it njaboot gu fa judd bu ëllëgee aw yiw lay doon ci yow ndax lu baax lu ñu def sa wàll génn ci loolu lu am solo la. seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy tuuram ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ ngeen di ko am en temps réel maaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu